ku ñu xam la ci démarche am ci jéegoom ci njàmbaarteem ci wàllu napp mi ba muy alerté ni Sénégal dana dem un jour ba dootuñu am benn jën wala dootuñu gis benn ndaw buy napp du tey presque jege na 10 ans muy liggéey ci wàllu boobu di dànkaafu nguur gi kenn déggu ko kenn faaliwu ko ba gis ngeen tey li am di am xam nga bu ñu demee ba ministre de la pêche amatul dara ci napp ci gouvernement bu Sénégal lu dul di promouvoir use xam ngeen use. use déedéet. jën yi soog a judd use. ça montre que géej gi amatul jën Baye Moussa nee na ñu bàyyi fi use yi du loolu la wax xale. loolu la wax bàyyi leen fi use yi. di géej gi amatul use parce que ndey ji nen amatul nen amatul xeer bu mu nen géej gi amatul use Pape Sagna Mbaye géej gi li koy xañ jën. du jën yu ndaw yi ñuy jàpp te use yooyu ñi koy jàpp usines yi dafa farine poisson farine de poisson xaw ma ab poisson lañ koy jaay usines yii nga xamante ni bi environnementalement seen installation baaxul ñu ngi lor nit ñi di ko dénoncer ñuy dem ay procès ay tribunal usines yu bon yooyu implanté fii mel ni Nduxura mel ni Kayar ñoom la ñuy jaay ñiy jàpp jëni use yi ndaw yi te use daa amatul na doom balaa juddu am ndey. il faut mu accepter ni géeju Sénégal amatul jën. loolu benn la beneen bi ci des Khalifa doon na rafet te jaadu au moins ak lu ñu ñàkk fayda Baye Moussa ab dëkk bu toll ni Bargny ngand bu jéggi dayoo bu fa des dizaines de jeunes deewee am autorités yi fa dem ba noppi wax ci benn embarcation bu fekkee gaal gi Bargny la déparé sans doute mënuñu ñàkk xam ki moom gaal gi kan la te ki moom gaal gi moo gën a xam ni gaal googu mënut a daw Dakar Espagne donc war na am ay évolution ci wàllu enquête bi ak yu mel noonu mais est-ce que bàyyi nañu xel ci seen yooyu dee voilà la question beneen bi ci desaat mooy Diop Thioune a parfaitement raison ci pression sociale. démb wax nañu ko fi te loolu Baye Moussa depuis ñu commencé immigration clandestine ba léegi loolu mooy li ko sabab pression sociale ba ci yu mujj yi nii da ngay dégg ñu naan mënumaa xëy gis sama yaay toog du am lu mu ndekkee mais bàyyi nga dem def naneen lu dul tey la sa paquet parce que sa ndey gis la nga jox ko téeméer moo gën sa ndey dootu la gis ba faaw mais yooyu courage yooyu li koy jox ndaw ñi du suñu homme politique yi. toujours moom loolu am habitude di ko wax bu leen xool ñiy dundee seen alal bu leen xool ñiy duuf ndax seen deret bu leen xool ñiy nay ndax seen ñàq yéen bu leen ñee parce que du njiglaay ci ñoom liggéeyuñu ko légalul ci ñoom te li ñu yor moomuñu ko dañ leen ko denk compte rendu fii wala fa ñu jëm jàppal li nekk sa wërsëg jógewul ci ñoom liy tax nga tëj làmb du bàyyeeku ci ñoom lii tax nga nekk kilifa ci société ba nga nekk bàyyeekuwul ci ñoom mun nga njort ni sax ñoom ay kilifa lañu te duñu ay kilifa ndax matuñu ko séddalewuñu li ñëpp bokk ci façon bu équitable accaparé nañu ko ba noppi tëj gémmuñu nit ñi kenn du marche kenn du jàmbat kenn du wax kenn du joxe xalaatam bu ñu génnee ñu téye ñu ubbil leen yoon bi bu ñu diggee suñu dem xat tëli bi ni taj kenn du am foo jaar ñu dem ba yëg benn dund bu metti boo xam ne tànc nañu géej gi avancé di nangu suñu ay dëkkuwaay amuñu ci pexe ñu dawal gaal yi dem géej duñu jàpp benn jën bi nga jàpp boo ñëwee doo ko jaayee njëg gu baax bu dee jën bu baax ñu ni baadoo la Sénégal bi di ko lekk buur a koy lekk mbaa ñu exporté ko mu génn Sénégal loolu ñuy dund yow ndaw boo ko xamee te di ko dund boo taylee sa bopp ci géej gi gën a ñàkk fayda da ngay jàkkaarloo ak moom xëy taxale ji lu yaay lekk yaay moom da doon lekk di la lekkaaleel ba nga toll ni moom mbaa nga ëpp ko boo ko bëggee fay borom te mën a góo ko moom obligé wu la ko takkal sa ndigg te dem liggéey. génnal Dakar demal faneen bul ut lay dama bëgg a dimbali sama yaay wala sama baay mais da ngay ut lay boo xam ne da nga fiy nekk da nga fiy nekk yow des fi bàyyi da ngay dund des fi ñu persécuté la nga des fi ñu emprisonné la nga des fi ñu bundu xataal la nga des fi. ñu tàqale fi ngay liggéeyee nga des fi ñu foog ni ñoo yor sa wërsëg nga wan leen ni yoral leen ko. yàlla dafa maandu am na ñaar yoo xam ne tegu ko ci loxo kenn ak nu sa daraja man di toll Baye Moussa muy bakken ak wërsëg. yàlla dénk ko kenn mënu laa xañ sa wërsëg wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha
wallaahi illa ala llaahi la wax yàlla dañu obligatoire la ci man mi la bind ma jox la loo xewloo obligatoire la ala illa ala llaahi rizquha yàlla dañu walan yu waxiru llaahu nafsan izaa jaa ajaluha nit mënut a fexe ba nga dee te sa heure dee jotul. dëgg la bu sa heure dee jotee nit mënut a fexe ba nga mucc moo tax man je pense pour ma yombal ko pour ma tempérer situation mun naa wax ni xale yi dee yëpp dañoo rek dañu egg ci seen date. te kenn xamul itam laa tadri nafsun bi ay ardin tamut kenn xamul ban suuf ngay deewee kenn xamul ban suuf la ñu ko bindee kenn xamul fan la bàmmeelam di mujj gaynde lekk na nit ba tàyyi ka mu lekk amul bàmmeel mbukki lekk na nit ba tàyyi ka mu lekk amul bàmmeel noonu la yàlla bind ay nit yoo xam ne dañuy lakk ba jeex du ñu am bàmmeel waaye noonu la yàlla bindee ñoo xam ne itam géejee seen bàmmeel bàyyi jën ya leen di lekk foog ñu accepté ko metti na mais du tee nag ndaw ñi fi nekk affronté ñi fi nekk wan leen ni li nekk seen loxo mooma leen ko dañ leen ko abal gënoo ma naay gënoo ma gëm dëkk bi gënoo ma bëgg dëkk bi ëppoo ma courage ci dëkk bi avancé du ma wan sama yaay ginnaaw du ma la bàyyi ak dëkk bi nga koy taal nga koy tas nga koy def lu la neex nga may intimider nga may bundu xataal écoutez tey bu ñu waxee force de l'ordre ñan lañu vos frères seeni ay mag seeni ay rakk bu ñu waxee les chemins ñan lañu vos frères seeni ay mag seeni ay rakk seeni ay jarbaat bu ñu waxee les ministres nag ce sont vos frères seeni mag seeni rakk parce que benn nation la ñu am ci biir nation bi nag la am ñoo xam ni mbaado la gi ñu juddoo da leen di dab bu seen situation soppeekoo ñu bew dootuñu xam ki ñu doon àndal démb xamuñu itam lu ñu bokk la doon démb Baye Moussa nit ki fii ak mënut a bind adieu ci ginnaawam nit ki fii ak mënut a bind je m'en fous ci jëwam existence am ci dund ci kaw suuf dafay jafe xam nga li je m'en fous mooy loo ma teg ma tegoo ko l'essentiel du ma la tooñ mais dinaa dagg bu mu gàcc bi nekk sama kanam merci sama ginnaaw xam nga lu tax mooy loo ma wax baax na loo jéem baax na loo essayé baax na boo mu féetewoon ginnaaw doo ma gis bay wax ci man. ndaw yi foog ñu am motivation yooyu foog ñu am courage yooyu foog ñu bañ a tenir compte ñii nga xam ni benn privilège rek la ñu am mooy féete ci nguur ak nekk nguur foog ñu bàyyi xel ci yi nga xam ne du ñu ay liggéeykat bàyyi man xam naa ci biir gouvernement bi ñoo xam ne beew jot na leen te maa ngi fàttaliku bi ñuy jaay ay chemise fëgg jaay est-ce que kooku tey mun na ma woon benn privilège pour mu frégañeente ma ba impact ma iñaane wu ko li mu am wërsëgam la. koo gis am na jaar-jaar. mais est-ce que egg na ci ngay piétiner ki nga bokkal askan wi ki nga bokkal réew mi ki nga bokkal ressource réew mi ki nga nekkaloon démb est-ce que jar na yow nga bañ a xam kilo ceeb ñaata lay jar. est-ce que jar na yow doo ànd ak ku dul sa dunguru est-ce que jar na doo ànd ak duru ku lay taggal say maam bàyyi bari na fii ñoo xam ne takkatal ndomba tànk leen soppi mais bu ñu leen taggalee seeni maam du ñu lim ñett wala ñu taf leen ci maamu jàmbur caaxaan baaxul Sénégal a ses réalités nañu respectante nañu joxante cër te dimbali ndaw ñi di dee ci géej gi utal leen solution caaxaan baaxul. nañu jàlle ji ndaw ñi. nañu bokk ak seen yaay yi métiti nañu bokk ak seen papa yi métiti nañu xool géej gi nu mu amee jën nañu dooleel baykat yi nañu bàyyi programme yi ñuy bind ci ay xët di ko wax ci ay rencontre di ko wax ci ay conférence di ko wax ci ay meeting te mu wóor leen ni li ñuy wax du dëgg te li gën a bon mooy li saa Touba doon wax démb nga toog ci mbooloo di wax te wax ji ngay wax bu amoon sax jëmm dina génn jàkkaarloo yow ni la da ngay fen même wax ji ngay wax jéppi na la parce que da nga ko transformé fen ak ni wax amee valeur nga xam ne mission yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne message yu yàlla lépp wax la minal bidaaya ila nihaaya lépp wax la kon Baye Moussa bu ñu eggee ci benn étape bu ñu bëgg a jàpp ay ndaw di leen dévaloriser ay ndaw di dee ñu leen di xas ay ndaw di dee parce que amuñu motivation ay ndaw di dee ñu naan ndokk parce que dañu am problème te foofu la ñu toll ndaw dee nga ne ndokk mooy nga nekk ci réew walla ci gox ba nga nekk lu ëpp fukki ndaw dee fa accidentellement ci géej parce que dañu xonet fa ñu nekk bu dugg gaal doon traversé te tegoo fa sa tànk ngir masawu ñi faatule yaa ngi leen di wax ndokk nañ dëkkee wax ndokk daañu xëy ni leen ndokk parce que daañu wàcc fa ñu nekkoon
te li gën a bon nag mooy ki nga dominé woon mu xëy am doole di fayu ci yow du la yërëm moo tax boo jiitee askan foog ni ay pouvoir ay tournée ay xaalis yooy joxe ay liaas Baye Moussa mooy tax askan wi falaat la tu te trompes lourdement Baye Moussa ndeysaan ñi doon am xolu yërmande wala doon seet lenn ñi ci ëpp yàlla jël na leen ay nit ñu dëggu ay nit yoo xam ni mooy li tubaab bi wax corse ñu dara tiitalul ñi dara xuppul ñoo des Sénégal xaalis jëndu leen menace reculé wu leen te ñooñu bëgg ak bañ ñooy voté daañu def un bon choix caaxaan baaxul. am na solo bu baax a baax Baye Moussa est-ce que jotul silence bi dàkk waaye tamit pression sociale bi ñu wàññi ko bu baax. waaw pression sociale bi Khalifa metti na. mais lu metti li El Hadj waxoon naa ko démb ci li dëkk bi di waxtaane muy ndaw ñi dañoo war a toog def face su ñu nee dëkk bi doxul wala changement dafa war a am ñuy daw di dem faatu ci géej gi wala faatu ci àll bi wala faatu ci désert bi léegi changement bi ñu bëggoon kañ lay am ak ku koy indi ndax la ñuy daw du gën a pur kon il est temps ñoom ñu toog maanaam affronter ko toog takk ceinture fexe ba heure bi ñu war a dindi loolu ñu dindi ko mu dañ jeex sans ñu dox ci leneen beneen bi Khalifa mooy suñu xoolee tey li El Hadj wax dafa am solo. maanaam bakkanu doomu aadama day mel ni fii ci Sénégal amatul valeur. xoolal France wala beneen pays yi ngay gis benn bakkan mooy faatu maanaam ban dayoo lañ koy jox ak ban ampleur lay am ak nan lay yëngalee réew mi ak nan lañ koy joxee gëdd bi léegi nag xoolal fi maam ñi faatu ñëpp ci misaal Ndiobène Gandiol Fass Boye bari na lool Gàddaay ak feneen est-ce que jotul El Hadji ñu def deuil national boo xam ne nii buñ ca noppee day ànd ak càmbar ak toog waxtaan ki jiite toog woote ko wane ni lu xew comme moo ne woon dégg naa leen déglu naa leen mu dégluwaat boog li ko fi desee ku si néew Khalifa. ndawi Sénégal Baye Moussa kenn déggu leen ndawi Sénégal kenn déggu leen te kenn dégluwu leen moo tax ñu defee yenn saa yi defin woo xam ne day wane ni kenn dégluwu leen te kenn déggu leen ku leen déglu doo leen tuumaal ay terroriste doo leen tuumaal ñu xaru ku leen déglu doo leen tuumaal ñu réew doo leen tuumaal ñu indiscipline ku leen déglu doo leen tuumaal li leen Abdou Diouf tuumaaloon 83 jeunesse malsaine defoon nañ ni après fanweeri at nit du taxawaat traiter les jeunes des malsains ba tax ñuy dee comme ay weñ ñuy nëbb sax yenn saa yi nombre mort yi. ñaata néew nga gis 5 ñaata nit ñoo dee ci gaal gi. 275. ñoo ci nekkoon kenn gisu leen da ngay wax deuil national Baye Moussa gaal gi départ yoon Ndiobène Gandiol ñaata ñoo dee ci dëkk ba 5 jigéen ñooñu ñoo fa yéege di ay jigéen ñi mucc ca gaal gi nee nañu fanweeri jigéen a ci nekkoon Pape Khalilou Ba ma nekkoon doon jàpp ca néew ya avant muy wàcc comptabiliser na 85 néew. village yi nekk côté boobu yëpp chaque jour nga am kenn ku ñu jëlee morgue ba Saint-Louis dem suuli en catimini yëpp ni tekk bu ñu yaakaar ci ñoom ndaw ñi ku leen déglu wala ku leen di dégg parce que ñi tollook ñoom génération war leen a dégg dañoo fàtte seen histoire démb jamonoy tey tax leen a fuuy ba joxatuñu considération ku ñu tolloolul ci wàllu am-am ci wàllu mën-mën ci wàllu voyage jamono da leen raw de. foofu nag la wax question bi nekk xale yi bu ñu foog ni mukk ñoom jamono da leen raw ci wàllu koom déedéet ñu war a dégg seen kàddu yu jàmbat Khalifa la jamono raw ci peuple bu am chance su am ay ndaw ni nga leen war a entretenir encadrer leen pour ñu tabaxal la sa koom-koomu réew bu mu mën di doon bi nga amee vision ak xalaat pour tabax sa réew sa ay doomi réew nga utiliser entreprise boo mën a jël tey bu ñëwee fii doomi réew mi lay jëlaat di leen utiliser donte woon ni mu ngi ci yoonu changé nag parce que université Sine Saloum bii ñuy tabax tey juróom-ñaari téeméeri liggéeykat a nga fa yoo xam ni kenn du ci sénégalais ci biir Sénégal gii Sénégal joxe fi benn marché ñuy tabax université bu ñu coûté ay milliards juróom-ñaari téeméeri nit kenn du ci sénégalais waaw réew moomu faale na ay ndawam réew moom bëgg na ay ndawam génn ci ndóol réew moom bëgg na ay ndawam liggéey waaye ñii caaxaan baaxul.